auzu billahi mina seytaani rajim alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala seydina muhammad jërëjëf sëriñ Touba jërëjëf sëriñ Touba jaaraama Cheikh Ibra mbokki jullit yi ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi tey sant sëriñ Touba sant gi nu koy sant nag nun noo ngi koy jël di ko sant ci bi mu nu boolee ci ay ñi mu tànn nu doon ay taalibeem fas ko yéene liggéeyal ci yoonu murit ma ànd ak samay mbokki taalibe ñu fas yéene waxtaan fii ci kër Serigne Touba gii ci Madina Colom Gandiol bu ñu dee wax Madina Colom Gandiol nag mi ngi nekk ci région Louga département Louga arrondissement Sakal commune Léona mi ngi nekk 117 villages yàlla dogal murit yi fi dëkk am kër ci Madina Colom Madina Colom nag day dëkk boo nga xam ni yàlla dogal bi ñu koy sanc man mii taxaw di jël kàddu di wax booba mën naa ni tut tànk laa ndax booba amee naa ndey ak baay kon tey li ma ko xañ mooy mag kon booba sama ndey ak samay papa ak ñii ma toogal booba ñoo nekkoon sunu kanam nekk magi taalibe nu nekk seen gannaaw nekk seen njaboot dëkk bi nekkoon aw tund nekk commune mag ñi dëkk ci Sénégal te cosaanoo woon fi ñee nga Dakar ñee nga Ndar ñee nga ba Tamba ci fukki régions yeeg ñeent ci Sénégal ñu ni jaadu na famille bi daje ñu seet benn suuf àll bi noo ko moom nu sanc ko dëkk bi ñu tudde ko Madina Colom Gandiol ku bëgg nga ñaan fi kër ñu jàpp fi ay bis di fi def si karula di fi jaamu yàlla famille bi xamante njaboot gi nga xam ne tey ñi nga juddoo ca àll ba ñu ñëw xam seen famille loola mag ñi xalaat ko rafetlu ko lool ñu ñëw jàpp bis sanc dëkk bi ñu tudde ko Madina Colom ba ñuy natt teeree ñu ni de jaadootul ci Sénégal ñuy rëdd benn dëkk te Serigne Touba amu fi kër yàlla dogal mag ñi proposé ko ñu ni fi nekkaloon muy mbokki deret yi ñu daal ñu fi dogal kër Serigne Touba gis ngeen kër gaa ngi nii ca jamono yooyu booba jamono joojo wute naag tey fi la nu fekkoon ba ñu rëddee kër ga de defe naa dóor la ñu fi jëkk a def ak ngeer booba taxawal fi néegu ñax sax jafe na ndax booba jamono la woon waaye nag murid yi góorgóorlu rek fa tubaarkàlla seen pas-pas yaakaar naa ni bâtiment yi ñu fi jëkk a tabax yëpp daaneel lañ leen def fi yu ànd ak jamono yi nu ànd kook sunuy baay booba nu nekk ay tuut tànk mag ña am jom lool lu nekk def nañ ko seen kemtu lay kattan ba yàlla dogal tey jii ñoom ñëpp jóge nañ fi yàlla ñu xippee ji àjjana nun nu desandi fi tey jii man mii di wax ak yéen bokk naa ci mag ñi ndax tey nun murid yi nga xam ne ñooy daayira bi nga fédération bi nga xam ne ñooy jëmmal kër gi ñi nga xam ne ñoo ca mag ña ca laa bokk kon ñi nga xam ne maa leen mag tey ñoo ëpp ñi nga xam ne ñoo ma mag kon loolu ba tey noo ngi ciy sant yàlla bu baax a baax waaye nag ba tey noo ngi ko ànd ak sunuy doom ak sunuy sët ak sunuy mag ak sunuy baay te fas yéene ànd ak ñoom rek di liggéeyal Serigne Touba ba faw kon nuy sant yàlla bu baax a baax ndax jamono yooyu ba ñu koy sanc ca jamono yi Sëñ Abdou Lahat la kon xam ngeen xalifa Serigne Touba yi fi jaar yëpp benn bu ci nekk at mu ne magi réew mi daan nañu dajale daayira ànd dem siyaare ji xalifa ba muy li ñu laaj kër gi fu mu toll nu di ko wax fi nu toll waaye ñoom seen gis-gis ak sunu gis-gis du benn chaque jour ci sunu gis-gis daañu nu wàññi tegaat nu ci yoon woo nga xam ne si bu nu ko jëfee mooy bi gën waaye lu ñu mës a wax rek yàlla dimbali nañu ba loola noonu daanu ko jëfe kon ci liggéey booba la ñu nekk yàlla dogal na dara tardé wu ci ba nga xam ni kër gi tey jii li ñuy sante yàlla muy kër gi nga xam ne defar nañ ko fi ak jàkke ji nga xam ne defar nañ ko te yëpp di ndigal ba ci ndigal li nga xam ne moo fi mujj muy daara ji sëñ Muntaxa jox na ko nu ne ci liggéey bi lu ci ne ànd na ak jamono maaseel yàlla dogal na rus nañu kër Sëñ Touba gii sunu kër yi jiitu ko ci lenn
li ñuy ñaan yàlla daal lu mu mën a doon lu ne kër sëñ Tuubaa gi da koy rappeler sunu kër yi soog koo am waaye nu dem ba yàlla dogal nuy di ko jiitu moom ñaanu nu ko yàlla sunu xelit nag dal la ndax boo ca àndoon ak sa baay ak say baay yu ndaw ak say mag ba tey ji yàlla dogal ña ëpp ca mag ña tey ñëpp dem nañu bar sàq tey nu ànd ak sunu njaboot sunuy doom nekk ci te mel na ñoo nu ëpp pas-pas wax dëgg yàlla sunu xel dal na bu baax a baax kon man Modou Gueye rek di taalibe bu xeebu la yàlla dogal maa yëkkati woon kàddu bi ci des kere ba ñu rëddee kër gi ba fii mu toll fa tubaarkàlla maa ngi ci biir taalibe yi ma ànd koo ki mbokki taalibe ñi ma ànd la ngi nii di mbooloo nu tànn leen ay quelque ay taalibe yi ñu teew fi te yàlla dogal na ñi nga xam ne ñoo jëmmal lii xajuñu ci kër gi waaye gannaaw jamono xat na du mën a ñàkk lu ñuy def rek ñu tànn ay quelque nit ñu ñëw teewal fi ña ca des waaye ku ne xam na ni kër gi ak financement ak lu nu soxla ñi koy joxe ña ëpp sax maanaam boo wootee sax doo leen gis waaye ñun ñi nga xam ne la yàlla dogal noonu ne ci kanam mbooloo mi yàlla na toonu laaj lépp lu nu taxaw bëgg ko ci kër Sëriñ Tuubaa gi rek loola dana jàppandi ci xale yi daal di nañ koy joxe nañu ko bëggee loola nag noonu ci sant yàlla bu baax a baax dañ naan sant yàlla waaye nag dafa am loo nga xam ne foog nga sant jaam yi ku mel na Bayri Jàll moom daañu ko belal cantuk boppam koo xam ne yàlla rek a tax ñu di ko sant ndax li mu def kere bi kër gi taxawee te ku ne xam na ne këru Sëñ Tuubaa kenn waru ko wu fokk war naa am jëmm ju fay noyyee boo ko ñëw ni kër Sëñ Tuubaa gi laa jëm boo ñëw mu ma laa ubbil bunt yi yaakaar naa ni dëkku kër Baye ma ngi nii ci kanam diggante ma kër Sëñ Tuubaa gi fa mu nekk ñaari village la bokkuñu ay chef de village kilomètre la ak tuuti kon mu gàddaay kër Baye mi kër Sëñ Tuubaa gi dana ñëw taxaw fi nekkal fi Sëriñ Tuubaa dëkk Baye mbeede amu fa kër amu fa mètre bëggul lenn ci kër si ku ko séen ak mbubb mu rafet na nga mën a war ni dañ ko ko xottil waaye wutalu ko boppam sàkkuwul lenn ci àdduna léppam jox na ko Sëriñ Tuubaa waaye nag Sëriñ Tuubaa nga ko fi fekk kon moom lu mu wér xeeb nañu ko yal na ko yàlla dolli wér dolli ko sutura mu yàgg ci sunu kanam yàgg noo laaj nu am lu nu koy jox kon damay wax ni li duuf ci nagu lépp xajul ci cin li te mbir mooma bokk ak samay mbokki taalibe yi ñu ngi teew te kenn ku ci ne am na ci xalaat kon dama leen doon gubbi rek keneen ku ci am lu mu ci yokk mu yokk ko ci fa tubaarkàlla wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw bu nu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Seexul Xadiim noo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam di ñaan yàlla sunuy kàddu dëppoog kàddu yi ñu soxla loo xamante ni bii jum nañ ko ci yëpp ngeen jéggal nu rek te xam ni lu rafet lañ ci jublu woon xanaa di ñaanal dongo yi bëgg a doon it mag mu nekk ci seen kanam ak seen gannaaw comme ni ko sëñ Saliou waxe woon ne ci seen kanam ne ci seen gannaaw bu leen dem bàyyi ma mayit bëggumaa dem baleen yal na yàlla dolli nu sutura dolli ko jullit yëpp li nga xamante ni bii moom la ñu bëgg a wax fii nag daanaka sunu mag ji jàll wax na ko ba noppi kon daal noonu sunu kàddu ci mbooloo mi mooy ñaanal leen soññi leen ci li ñu jëm ñaanal leen it ci li ñu weesu ndax li ñu weesu wax dëgg tabarkalla rafet na ndax kër Sëñ Tuubaa gii wax dëgg yàlla ni ñu ko cosaanee woon ak fii mu toll tey jii ku ko gis dana xam ni ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci jamono tey ànd ak moom seen taxawaay rafet na ci njiital Bayri Jàll Gueye daara ji ku dugg ci biir génn da nga xam ni kaar yal na yàlla sottal ko waaye bu sottee jàmm itam ndongo yu ñu am fii yal nañu am seeni jàngalekat waaye fu ñu leen di jàngale moom waxatuñu ko jumaa ji itam bu ajjuma jotee kenn du ni fu murit yi di jullee ci commune bii nu nekk comme ni ko Mooda waxe ci kàddu gu jëkk muy commune nu Léona wax dëgg yàlla jumaay Sëñ Tuubaa ji ku ci ñëw xam ni
jumaay sëñ Tuubaa ngi nii kër sëñ Tuubaa ngi nii daaray sëñ Tuubaa ngi nii dëppoo na ak jamono kon yal na nu yàlla dolli sutura dolli ko mbooloo mi Baye Ridial yàgg lool ci sunu kanam donte sunu rakk la yal na yàgg ci sunu kanam lool ndaxte taxawaayam benn la loolu nag yàlla nu ko ci defal ci moom ndaxte bu doon nun noo koy wuti mën naa am ne duñu ko am waaye gannaaw moom moo jóg taxawaayu boppam kon yàlla mënu ko andil yàlla mi nu ko andil nag yàlla na ko dëgëral dëgëral ñi ci gannaawam ba lu muy soññee lu ne nu man ca ndax moom manam moom kenn waxatu ko koo xam ne yow jëndoo mbubb jëndoo dàll defoo dara loo xamante ni bii yaa ngi ko yëkkati jëm ci sa jëmm loo yëkkati rek ci dong yi la jëm ak kër Sëñ Tuubaa ak jumaa jeeg jàkka ji jumaa jeeg daara ji kon moom taxawaayam yal na yokk dëgër nun ñi nga xam ne noo ngi ci gannaawam nan koy ñaanal tey góorgóorlu man sama kàddu du ci sore foofu laay yem maa ngi ñaanal mboolem murit boo xamante ni bii ñëw nga mbaa nga am yéene yal na nga yokku ba yëg ko bi jaay Mustafa assalaamu aleykum wa rahmatullah auzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw sant yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent bi sant Cheikhul Khadim ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér ba li mu naan lépp mu àggale ko te nu ànd koog moom waaye naal yi ñu naalit ñu àggale ko te nu ànd koog moom mu mel na ni gannaaw bi nu sante mbokki taalibe yi nga xam ni ay jëwri lañu ci noonu jël kàddu yi leeral barab bi ba fi mu agsi nii leen ci sof rek mooy liggéey bi nga xam ne sëñ Muntaxa dafa nu cee jox ndigal mooy sëñ Muntaxa bi nu ko siyaaree moom it comme nii kër sëñ Tuubaa gi mu joxe ndigal ni waxul kër sëñ Tuubaa yi waaye fu mbooloom jullit di dajaloo joxe na ndigal ñu defar fa daaray alxuraan ak xasida di fa jàngal doomi jullit yi ndigal loolu yàlla dafa noo taw feexale sëñ Muntaxa joxoon nu ko ci kër sëñ Tuubaa gi gannaaw gi nu sëñ Saaliwu joxee ndigalal kër gi ak jumaa ji te nu amoon ndigal nag ci ndigalal sëñ Abdou Lahat tey man maa ngi waxee rek ci daara ji nga xam ne sëñ Muntaxa dafa nu ci jox ndigal ñetti at yi ci gannaaw jàpp ñaari at ñu ciy dox ba fii mu ne nii yaakaar naa ne ki yore appareil bi dana leen wan daara ji fi mu toll waaye noonu fi nu waxee rek mooy ni yëg nañ ni université bi nga xam ne sëñ Muntaxa doon na ko soññee ña ngay tàmbali jàng majalis am na fa ak njàngum alxuraan loolu nag kon lii suñu yitte mooy daal di koy àggale jox ko caabi yi de jàngale mi moom it daal di àgg kon nun fu wet googu rek la ñuy waxee ci ni mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ko yëkkati woon noppalu wunu bi ko sëñ bi santaaneeg léegi loo leen ci teg am na ci ñu ciy teg ba teg ci loo xam ne ñoom ñoo ko tegul seen bopp waaye liggéey bi taxawul ba fii mu ne nii raax nanu ko mel na buntu ak pentur ak karo ci des loola lan ni woon nan ci waxtaan nuy soññante ci ba incha allah bala ñu fee daje yaat feegi yenti weer wala juróomi weer nu ni kat caabi yaa ngi nii liggéey baa ngi nii nañ ko jébbali ci sëñ Muntaxa ndax sëñ Muntaxa ba mu nu ko joxee dafa ni li ngeen fii indi moo def ko ca daara ja laa yemale su demee ba noppi it te amul jàngalekat bu ngeen ñëwee ma jox leen jàngalekat yàlla def nag comme que sëñ Muntaxa la nu tollool fii mu ne nii te yitteem jëpp mooy njàngum jullit yi ak njàngum taalibe yi kon nun foofu rek la nu waxee ci ni lii yittey sëñ bi nañ ci taxaw ba daara ji bala moo am weer yu gannaaw yu néew a néew ci gannaaw ndax boo nu xoolee daara ji donga yi ko àggale fii dong yu néew luñ ci donga yi kon nun ñëpp buñ ci jàppee mel na liggéey bi dana gën a gaaw kon lii suñu soññee mooy ñi ci jàppoon nanu gën a jàpp ñi jàppagul woon jàpp liggéey bi dox te gaaw ñu jébbali ji sëñ bi caabi yi ndax mooy bëgg-bëggu sëñ bi te it yëg nañ ni moom moo toog ni kat murid yi yëg nañ ni nun gëm nañu sëriñ bi yëg nañ ni bëgg nañu sëñ bi waaye dafa yëg ni xaw na noo wumpale sëñ bi te sëñ bi ku ko wumpale ci ay téeréem ngay dem ak alxuraan kon sëñ bi dafa noo bëgg a delloo ci xasida yi ak ci alxuraan ji moo tax mu defarloonu daara yi kon man maa ngi soññi sama bopp di soññi yaat mbokki taalibe yi ñu gën a feddali yaat laxasaay yi ndax farextoo bi xedamin laa saaniya lahaa mel ne xedamin lay set faaniya waaye nag sëñ bi dafa ni wax di xawaaja la si na daamoo fi xidmati wa xëblawu maaraamoo kon liggéeyu sëñ Tuubaa lu nuy sax la sax dàkk amul defoo naa
daaw ren du ma def amul defoon naa daaw jëkk ndax bi muy ñaan dafa ni na nga faj aajo ñi sax ci liggéeyal ma waaye nag dafa ni liggéey bi kat benn liggéey la te liggéey du ko ñaareel waaye du jeex mukk benn liggéey la liggéey du ko ñaareel du jeex ndax dafa bokk ci ay karaamaam koy gox boo dem fekk fa liggéey Sëñ Tuubaa boo xam ne du jeex murid yi mën noo jeexal ay sasam mukk waaye nag ni nu sunu wayjur yi gunge woon ba def fi kër gi ba def fi loo xam ne biñ dikkee dañuy sof nu it nu góorgóorlu fas yéene fee def loo xam ne bu suñuy doom ñëwee ak suñuy sët ñëw it dañuy sof di dem kon nu it comme que mag ñi sampoon nañu kër gi samp fi sant Serigne Touba samp fi gàmmu laylatul xadar ba surne xasaayite nga fi am léegi nun daara ji nu tolloon nañu jëm góorgóorlu defar ko ba bu suñuy doom dikkee ñoom it am lu nu def kon lii suñu yittee nun li suñu bëgg-bëgg moo ñu daal di taxaw ci porte daara ji taxaw ci peinture bi taxaw ci karo yi daal di pare jébbal sëñ bi caabi ji lii daal maa ngi gannaaw ba ma leen santee ñaanal leen ngeen sant seen bopp it ñaanal seen bopp ndax sëñ Abdou Lahad kat ba ko nit ñi joxee addiyee ni ko ñaanal nu dafa ne ñaan gi ci loxoy sëñ Touba la nekk ni mu bëgg Touba mel ko na ni mel rek bu ni melee rek ma ngi ci moom kon it ñaan gi ma ngi ci loxoy taalibe yi ni mu bëgg kër sëñ Touba gi mel na ni mel bu ñu ko melee rek mooy ñaan gi tey it yàlla def na ci tawfeex kon ña ngi sant ñëpp di siyaare ñëpp di soññ sama bopp di leen di soññee ci fu waaye nekk dib jullit rawatina ko yaakaar sëñ Touba ñu taxaw ci sëriñ bi jot ci caabi daara ji yàlla nañ ci yàlla defal tawfeex te nu am ci ngërëmal sëriñ Touba am ci ngërëmal maam Cheikh Fall ak mag ñu baax ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di leen siyaar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen nuyu ci turu fédération Majmahun Nurayni fi fooy daara ni kër Serigne Touba Médina Thilam Gandiol di siyaar mboolem jëwriñ ci biir diwaan bi yëpp rek ak fu waay mën nekk di leen jox seen wàccuwaay di sant yàlla bu baax a baax ci bi mu taw feexalee nu bokk ci liggéey Serigne Touba bi nga xam ni moo nekk ci gox bi kon ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax dellu nag di ci ñaaxaat mboolem jëwriñ yi nga xam ni ñoom la ñu seqal liggéey Serigne Touba bi fii ci gox bi nga xam ni mooy ni ko jëwriñ yi waxee rek nga xam ni mooy wàllu kër Serigne Touba gi nga xam ni amuñu lu dul Serigne Touba comme amuñu lu dul Serigne Touba nag kër Serigne Touba mooy kër gi nga xamante ni su melee ni mu war mel am li mu war am nu mel ni nu war mel te am li nu war am su melul ni mu war mel te amul li mu war amit du nu mel ni nu war mel te du nu am li nu war am kon nag kenn ku ci nekk na ci def yitteem def ci fullaam def ci faydaam ba nga xam ni nii ko Serigne Touba soxlaa ci diiwaan bi ci adduna bi nu bokk ci ñi nga xamante ni noo jëkk jëmmal Serigne Touba ci sunuy gox kon nag li nga xamante ni mooy kër Serigne Touba gi ak daara ji nga xam ni moom la yàlla teg ci sunuy loxo te mënuñu am leneen lu ko kenn ku ci nekk xar ci tànk tubayam ba nii nga xam ni noonu la ñu ko bëggee nga xam ni daara ji agsi na ci cappaandaw gi lañu war wax ndax kenn ku ci nekk gis na liggéey bi fi mu toll kon nag li nga xamante ni moo des ci liggéey bi mu war fekki daara yi Serigne Mouhamadul Mountakha gee ca Touba kon li ci des nañu ci góorgóorlu ba daara joojee noonee borom dooree liggéey bi daaraam ji moom te mu bokk ci yi door ci liggéey bi kon nag Serigne Mountakha soññoon nañu ci ñaax nañu ci ndax bu fekkente ne wax na ni lépp lu jóge fii ti jëm si foofa te daara ji soxla ka mën na yem fii ci daara ji itam su àggee te amuñu ay jàngalekat nanu yët ay jàngalekat kon moom lii bu nu ko woyofalee moom kaweel na kat def na ci xelam bàyyi na ci xel kon nag ñu di ci soññ ñëpp di kenn ku ci ne nga jaajuwaat takkuwaat laxasaayuwaat jéem soññaat sa bopp soññ ñi nga xamante ni xam nga ni bëggal nga leen yiw kenn ku ci nekk tàbbal ci wërsëgam ngir liggéey bi daal di mën àgg ci nanu ko bëggee kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di soññaat ñëpp di leen xaaraat itam ci liggéey bi xam ni liggéey bi soxla na mboolem jullit yi waaye rawatina taalib yi nga xamante ni seen ñaq warul fendi te liggéey bi eggul ci naka sëñ bi bëggee kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jéggluwaat bu baax a baax ci kàddu yi jërë ngeen jëf Saliou Ba président fédération Majmahun Nurayni kër sëñ Touba Médina Thilam Gandiol jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk tur sa tur ak sa sant tey nag dañoo dikk fii ci kër sëñ Touba gi daanaka man Alsaan Ndiaye di ab donga li ma ci sànni dootu bare ndax jëwrin moom bu xasee wax la nga ci war a waxati dootu bare samay wax moom mi ngi jëm ci sunu jëwrin di Baye Ridial kon Baye Ridial nun ñoo ngi koy sant bu baax a baax ndax gis nañu ni mu taxawoo fii ci kër sëñ bi gis nañu ni mu taxawoo daara ji lu waay ñàkk a wax nag loo ñàkk a wax boo gisee nen da nga ni nen a ngi Baye Ridial day
wax dëgg yàlla koy wax sa dëgg te yàlla tax da nga xamante nun day ak cant rek lañ gis ci moom ak yokkute rek lañ gis ci moom. dañuy ñaan yàlla yàggal ko ci sa suñu kanam bu baax a baax ndax Baye Ridial kat wax dëgg yàlla lii mu def ci daara ji ku dikk ku ne da nga xam ne am na lu mu fi liggéey te itam nag du ma ni ñëpp mën nañ ko waaye ñu bari mënuñu ko man da mënuma ko ndax xam naa ni ma gis mu di ko taxawoo ak ni ma gis mu def ko ci daara ji am na tawfeex boo ko ci yàlla defal ak sëriñ bi kon loolu lañ koy sant bu baax a baax ndax man kër sëriñ bii de bañ ko dee samp salaan ba suñu jonn yàlla tey lu ma ci ump bëriwul kon li ma ci xam yaakaar naa ni bare na ci ñu ko xam waaye li ma ci xam bare na léegi nag jëwrin waxoon na kàddu yëpp kon jëruma ci delluwaat sant rek di ñaan yàlla mi nga xamante ne moo am tawfeex yàlla na yàlla dolli tawfeex bu baax a baax kontaan na. waa kër sëñ Touba Madina Colom Gàññoon ñu ngi siyaar ñëpp di sant sëñ Touba ci daje bii ñu fi daje tey jëm ci liggéey bii nga xam ni sëñ Touba moo nu ko digal muy daara ji ñu fi doon def ni ñu ciy gërëm suñ jëwriñ ji Baye Ridial Gueye comme ñi jiitu niñ ko waxee rek xam naa ñun suñu wax du ci bare dañuy soññee rek ñun jëmale ko ci comme yàlla dafa dogal nattoon ñuy jëwriñu daayira am ñu jiital suñu soññee dañ koy jëmale ci ñooñu rek xam ni comme liggéey bi moom li ñu wax ni xareb ray moom raye koy jeexal te coow li moom am koom lañ bëgg te am koom rek moo mën a àggale liggéey bi man maa ngi jëmale sama wax kon ci daayira bi nga xam ni ñoom ñoo ma jiite ci seen kanam muy daayira Touba Njambu di daayira ma Fatul Jinaan di leen sant di leen gërëm di leen xam ne teewaloon nañ leen fii ci kër sëñ Touba gi di leen dolli soññ nag xam ne liggéey bi toll na foo xam ne comme noonu ngeen ko gisee ci vidéo yi kon ñu ngi koy soññewaat may soññee rek comme sama daayira ñu def nañ daan def man ma di leen sant di leen gërëm ndax lépp loo nga xam ne mas na fee jaar ci ndigal lu jëm ci kër gi te Baye Ridial Gueye joxe ko rek mos leen cee des gannaaw kon nag ma di leen soññewaat di ci jiital Abdou Fall Xasida mi nga xam ni moo nu jiiteel mooy sunu porte-parole lu daayira nga xam ni ndigal lu ñëw ci moom lay jëkkataa bi moo koy jàllale ci ñi ci des ñu ngi ko ciy sant bu baax mook ñooñu bokkal féete soowu jant di Ndakaaroo ak Tëngéej ak foofu seenu jàmbaar ñu gën a dolli góorgóorlu ak boo demee ba ca fee sëñ Abdourahmane moom itam nekkal na fa ca Mbuur moom itam ñu ngi koy nuyu di ko sant moom itam di ko gën a soññiwaat ci liggéey bi foofu nag bu ñu fa duggee daañu nuyuwaale kay seen jëwrin ñoom ñëpp di suñu jëwrin Alaaji Maxoje Sekk moom itam ñu ngi koy soññi ci liggéey bi bu baax ak sëñ Moussa Der ak sëñ Juga buñ tuddee ñooñu rek daañu yóbbaale ñi ci des xam naa ba ci ku mel ne sama jarbaat ba fa nekk sëñ Saliou Samb maa ngi ko nuyu bu baax sëñ Xaadim Sekk ñoom ñu àggale ko ci ñi ci des ñëpp rek ci soowu jant bi it Abdou Fall Xasida moom itam ñu ngi koy dellu gërëm bu baax a baax ci taxawaayam ci daayira bi ak ci mbooleem loo nga xam rek soxal na liggéey bi taxawaay bu mu ci daan am ñu ngi ko ci gën a dolli soññi di leen ñaanal suñu borom dolli leen wërsëg ba ndigal lii ñu mën cee doxee nañ ci daan doxee man sama jëmmi bopp nag di dolli di soññee di xam ni ndigalal sëñ Tuubaa moom man li ma ci gis mu ngi gën a sax concerné ki nga xam ne yow yaa ngi am soxla ay yitte mu tëla bis boo góorgóorloo ci ndigalal sëñ bi ci man li ma ci xam ba def ci mën naa am loolee la doon te moom dootoo ko wax dana saafaraw kooku daal maa ngi ci soññi sama bopp di soññi bët bu kenn wax ni damaa barewulum koom gis nga ki ñàkkum koom sax ci niñ ko mën a waxee kooku sax moo ci war a gën a yëngu bu ci yëngoo rek bu soobee yàlla lee mu dabe ji ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sant Alaaji Birane Gueye Beyti di wax ci daayira bi comme liñ ci wax ci waxaat rek la comme ni ko membre yi bëggee fas nañu yéene bu ñu jógee fii ci liggéey bi ci pandaw ji ku mel na Alaaji Ma Ndiaye buñ ko bett ku mel na Cheikh Ndiaye buñ ko bett Maguette Ndiaye ak Babacar Ndiaye defalu leen loo ngi ñëw na ngeen xam ni liggéey bi yegg si na ci ay porte rek moo ci des te porte yooyu ci des fas nañu yéene kenn du ñu jëkk inauguré ndax sëñ Muntaxa lu mu santaane mun dañ cee war a taxaw te comme ma ngay defar université fële nuy defar as daara toppandoo wunu ko wujjee wunu ko waaye lu mu ne daan seet la ca xaw a méngoo la muy def nuyit nu ne ci
loolu mooy sababu nu ne ci daara ji di kosi di ñaan yàlla yeggale ko. bi loolu jàllee sëñ bii béy di journaliste bi ñi ngi ñaan yàlla yàggal taxawaayam ndax njugo béy sëñ njugo ndax nii ngay def mooy tax nit ñi xam ndax nit ki bu toogee ci këram kenn laaju ko waxul lu kenn du xam nii ngay def nag wax dëgg yàlla noo ngi lay ñaanal yàlla na nga dem ba am télé am ay médias yoo xam ne foo waxe ci monde entier ñëpp di ko dégg ndax yow lépp loo xam ne ñu ngi koy woote ci yoonu sëñ Tuubaa ak yoonu jullit yi ak gox bi yaa nga ci sol sa tànk dem fa fekk leen da ngay dem ba ci kër yi di laaj nit ñi seeni soxla ngir bëgg ñëpp gindiku ñëpp xamante kon nag loolee bu la ko yàlla defalee ñoo ngi lay ñaanal yàlla na nga taxaw ci mbir yi bu baax te nii nga defee ba média bi ñëw fii na nga bind ministre bi nga xam ne moo yore wàllu njàngale nga boole ci suñu daara ji ndax ñun amul lu gën a kawe suñu daara ji amul lu gën a kawe suñu jumaa yi amul lu gën a kawe suñu gox bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. aouzu billahi min ashaytani rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyina muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman barke ahmad al qadim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi noo ngi leen nuyu baax a baax te di leen ziyaara di ñaan yàlla liggéey bi yal na ko saa borom nangu yal na bokk ci liggéey sëñ Tuubaa yi nga xam sëñ Tuubaa da koy nangu mu mel na dégg ngeen kaddu yi fi jàll yëpp kaddu yi nag fa tabarakallahu kaddu yi soññee la rek image yi ngeen gis ak kër yi nga gis ñu koy wane ak daara jég lépp du damu soññee la ndax doo tolluwaat ci jamono yi soññee fa tabarakallahu daa doon soññee xëy na ay jamono lii xewul woon waaye yàgg nañoo soññee nañu ba tabax fi jumaa te mu ci suñu jamono yi suñu bàyyi soññee nañu ba tabax fi kër te mooy ci suñu jamono yi ni jaayee soññee nañu nit ñi ba bi ñu tabax kër gi ñu tabax ko ci kattanu yàlla ak ci digal Cheikh Saliou Mbacké ndax Cheikh Saliou moo joxoon digal ni na ngeen fa def kër te na nekk kër goo xam ne kilifa gu ñëw man faa dal nii la ko sëñ Saliou waxe woon fa tabarakallahu kër gi alhamdulillahi rabbil alamin jamono dox na nag tey ba ñu ne daara ci ndigal sëñ Mountakha kon loolu ak cant la kër gi sëñ Abdou Laata maanaam ëttu kër gi sëñ Abdou Laata kër gi ci boppam Cheikh Saliou waaye daara gi sëñ Mountakha la kon war na gën a góorgóorlu ba baax a baax ñun ñi nga xam ne ñi gën a maase kër gi ñi ma gën a maase daara ji ñu xam ne kon dafa mel na ñoom seen cër ñëw na te nag man de fekk naa Lambaay sëñ Abdou Lahad Mbacké ba ñu fa ñëwee ñu tabax kër jox ko sëñ Abdou Lahad dafa leen woon na ngeen góorgóorlu baax a baax ndax sëñ Tuubaa daawul jëkk am kër maanaam jàkkalaan jëkkam soog a am kër kon nag bu nu amee daara bu nu amee kër am jàkka di tabax daara kon kenn ku ci nekk war naa góorgóorlu bu baax a baax jàpp ci xam ne dañ koo tuddee liggéeyal Serigne Touba waaye liggéeyal suñu bopp la ndax xam nga ne daara bokk na ci yu baax yi nga xam ne loo ci def bu ëllëgee yomal xiyam foo tëdd ci sa bàmmeel yiw dala fay fekk ba ci daara ji ba ci jàkk ji kon lii tawfeexu la képp commencé moom ci jamono ci am loo ci def nga ñëw def ko ci ndax bu dee jàkka jee yëngal ne ku tabax jàkka yàlla daal tabaxal kër te aljanna kër gi baytul xarib la ndax képp ku tumuraanke boo ñëwee laajte ko sëñ Tuubaa fii ngay fanaan daara jàng ngi jàngal kon ñetti xéewal la kon war na doole góorgóorlu ba kenn ku ci nekk sa itte sa aajo sa bëgg-bëgg nga jël ko def ko ci kër gi ngir lépp yàlla sunu borom dong ko moom nag dañ ko tudde sëñ Tuubaa rek waaye lépp yàlla la kon nañ leen ci góorgóorlu baax a baax soññ yàlla noo ngi ci soññ ñëpp di ci soññ suñuy borom di ci soññ suñuy bopp ñu suñu bopp yal na yàlla jàppale ci saa yére baatinan ba mu yegg ci jàmm xéwal ak ñu ko bëggee xam naa xëy na kaddu yi mën naa gën a guddi waaye nag fa tabarakallah comme xëy na waxtu wi noo ngi ci jéglu baax a baax mën naa gën a guddi mën naa gën a rafet waaye noo ngi jéglu baax a baax yal na yàlla def ci lu dégg ak topp te wér loolu ci am jàmm lool mu ànd ak moom am jàmm ak wér ak am jàmm ak wér te li ñuy liggéey lépp yal na yàlla yàpp mu nangu ci ba sëñ Tuubaa noo ngi jéglu baax a baax
الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بسم الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم السلام علينا وعلى عباد الله الحمد لله رب العالمين الحمد لله